Madame Maïmoune Dieng ñu ngi lay nuyu voté nga ba ko yeen ka ñu ngi ci tek ci bëss bi xana sant yalla ndax voté nañu def suñu devoir manam li nga xamni moy suñu wacc way voté nañu ci jamm ak salam dinañ ci biir salle bi gis nañ ni wax deug yalla lepp teguna yoon donc def nañu li nga xamni mo ñu war di wax rek ni man at bu jot lool lay ñaan à chaque élection mu nek ci jamm té liñu gis fi dégg ko un peu partout aussi wané na ni pour la première fois am nañu ay élection yo xamni mi ngi déroulé wu ci jamm ak salam dans le calme hein tay machallah ko xol sax ni yalla défaré hein wax deug yalla temps bi clément na et vraiment je ne vois que la paix autour de moi maintenant du ñak toujours comme toujours élection dina am parfois ay couac et légui ni bima wowe sama président de la commission électorale diko laaj la nax lan lañu noté ñu ngi may wax ni amna bulletin yo xamni setlu nañ ko ay quelques erreurs la dañ koy jappé erreur xeyna mais dal donc liste la bo xamantani ñi ci nek ñu boko sété ba ca biir ay nit ñoo xamné la dañu leena ragné ci lañu nek di liggéey parce que dul na rek dañu nek dañuy politique donc politicien lañuy jël duggal ko ci donc liste bo xamantani la machallah muccu na ayib pour une assemblée de rupture et comme je le disais aussi hein pendant le dernier jour de campagne jigen ñi ci def tamit ay jigen ñu ñu yaakar ni rupture bi ñu bëgg ci assemblée danañu ko apporter moy linguère yi nga xamné ñoo nek ci pastif lutax ñukoy wax moy dañu daan gis jigen am taxaway assemblée di xex di saga ñukoy deflo diko yuxulo jigen du apporter dara du positif ci li nga xamné moy doxal réew mi enfin nous allons voir avec cette nouvelle législature ay jigen yo xamné danañu wax waxi askan wi danañu wax cionay jigen ni danañu wax cionay xalé yi nga xamné ñoy suñu doom danañu taxaw taxaway bi war ci assemblée wax nga ko légui yaangi doon wax waxu rush bi wax nga ko légui yaangi doon wax waxu rush bi dess na mag ñi lañu gëna gis ñu lañu gëna ragné ñu matériel yow lan ngay wax jeune yi nga xamanteni ci ñoo dëkk fi padwa ñi may ñi dëkk padwa li ma leen wax lenn la rek fokk na wax na ko légui ma répété ko nañu génn té xamné nous sommes en train de jouer les pages de l'essor du Sénégal, de l'essor socio-économique du Sénégal. Les pages yi nga xamantani ci lañu yaakar ne buñ ci sukkandiko xol ko dinañu xamne enfin le Sénégal a ce qu'il faut pour se développer. Donc ñom jeune ñoo tax ñu diko def ñom jeune ñoo tax batay ñu yexi fi ñoo tax ñu dund li ñu dund ndax li ñu daj yépp ci door ci kasso ci metit ñom jeune ñoo taxone ñu nanguko kon tayji ñom ñoo wara genn fédali coloré bi mais ñoo wara genn surtout pour garantir sen avenir bi nga xamantani ni motax tay ñu taxaw fi di def li ñi def donc les jeunes sortaient genn len ta xamni actuellement yeen lañuy xaar parce que au plus tard à 17h war nañu confirmer donc ñu ngi len di xaan genn ñoo def sen war way une dernière question no gisé sa centre de vote sama centre de vote akhana comme d'habitude hein je vois des gens yi nga xamantani at bu jot les citoyens dañuy ñew voter toujours ci buntu bi lañuy taxaw nuyo waxtan mais je vois un climat sain parce que tous les partis sont là toutes les coalitions sont là mais nous sommes des sœurs nous sommes des frères ñun ñëpp jamm lañu sékk ñoo magando parce que depuis 70 ñun ñëpp ñoo magando fi ci padwa te politique waru ko yaq tay lima gis moy lima nam rek lima mësa bëgg ci padwa jamm ak salam OK merci beaucoup madame merci beaucoup.